na noppal boppam lii lépp jaru ko moom ak as looloom di de mu teg foofu muy ministre de l'intérieur dañu noppal seen bopp. ñun duñu ay préparé wuñu coup d'état duñu ay terroriste yéene ñu réew ñu bon ay acteurs politiques yi yoo xam ne dañoo am suñu gis-gis bu safaanoog gis-gisam am suñu bëgg-bëgg ci réew mi bu safaanoog bëgg-bëggam te loolu mooy démocratie. Police ak gendarmerie ak armée ngir yàlla c'est des institutions wala c'est pas des institutions waaye c'est des organes yoo xam ne c'est sacré dans un pays nañ leen génn ci politique bi. dem naa ba sama waa njaboot ñëpp am psychose ñëpp a ragal ci waa kër gi du xale yi du jigéen ñëpp dañoo ragal parce que jàpp nañ ne bu ñu génnee fii am na ñuy topp seen gannaaw. tey su ma teeluloon intervenir kii ñu jàpp tey mënoon nañ ko sacrifier ndax amuñu benn firnde ni kii police la bokk amuñu ko te ñaar ñiy ñëw saa su ne am na ci kenn koo xam ne sama waa sécurité dem nañ ba gis ni fu mu nekk mu ngi yor am gànnaay bi muy yor ci suufu chemise kon kooku ñun kan moo ñu ne police wala gendarmerie wala renseignement généraux wala est-ce que ay nit yi ñu yónni na pour ñu assassiner Ousmane Sonko kon tey su ma gaawloon intervenir ñii mënoon nañ dal ci kawam te boobaa heure bi musiba am na kon nañu bàyyi yii ñuy foowe yii c'est sacré te du kenn nag ku dul Macky Sall jël lii lépp naan yaa ngi surveiller ay adversaires politiques te ñi amoon yeneen farata ñu war a dox lii rafetul ci réew mi kon mbir maa ngi nii bi ñu xam naa ni bi ñu déggee ñu ne Ousmane Sonko ngi def live wala tudd na téléphone bi la ñu taal seen oto léegi dem waaye sànq ba léegi ñu ngi fii taxaw ne nañu lii la ñu jël si bu ñu dellu see nag téléphone baa ngi nii ñu delloo leen ko ordinateur ba sax mi ngi fii saa su ñu bëggee ñëw ñu delloo leen ko parce que la fa nekk ci ay renseignements jàpp naa ni la ca bëri suñu sécurité nationale la aw ma benn intérêt téye ko waaye dama leen bëggoon woon ni mbir mi du nii du lii mooy li ñuy xaar ci police ak gendarmerie nañu bàyyi opposition bi ñuy surveiller di ko xoqatal di essayer def ay rapport suba ngoon guddeeg bëccëg ci ñoom nous avons les mêmes droits et les mêmes devoirs que Macky Sall ci réew mi kon lii na fi dakk loolu daal mooy li ñu bëggoon a leeral ci lu gàtt di leen gërëm di leen sant di leen jaajëfal asalaamaaleykum